salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm donc tey dañ ñëw pour wan leen mooy testeurs yi nga xamante ne disons électronique la quoi moom mooy testeur dernière génération yi parce que vraiment am na effet magnétique xam nga day détecter effet magnétique xam nga sans fil mën nga ko utiliser sans fil maanaam détecteur de tension quoi donc dama ko jënd dañuy essayer donc dañ lay joxaale lii dañ la koy joxaale donc damay tijji fii je pense waaw fii laay tijji pour kii ko quoi pour démonter lii parce que dafa ànd ak vis quoi donc ce qui veut que pour l'ouvrir il faut nga dindi vis bi ok donc tijji naa ko donc boo xoolee batterie yu ndaw yi lay jël you know boo xoolee di nga ko gis donc batterie yu ndaw yi lay jël donc nga gis ne dafa am place pour plus bi ak place pour moins bi donc lii la ñu dugal plus bi après ñu dugal moins bi ok donc dugal nañ plus bi ak moins bi donc léegi dañ koy tëj ak vis bi donc ñu tëj ko ak vis bi donc mooy batterie commande yi mooy batterie yi ndaw yi voilà yooyu lay jël donc ñu tëj fii donc léegi dañ koy tëj donc tëj nañ ko waaw léegi bon comme d'hab rek off bi fii la ok donc taax na vous voyez donc am na mode automatique ok am na aussi bon ça dépend soo bëggee changer yeneen mode yi bon fii vous voyez fii mooy boo bëggee alerte bi quoi boo bëggee détecter boo ko bëggee def en mode alerte fii boo bëggee changer beneen fonctionnalité bi mais boo bësaatee fii gis nga mode auto donc tak mun nga ñëw fii mooy bouton bi sel bi donc fii da lay wan en fait yeneen option yi quoi boo ko bëggee def continuité boo bëggee tester continuité ak yeneen donc gis nga suñu kii yoo ngi nii suñu ñaari fil aparté yaa ngi nii donc benn bi day nekk fii gis nga ko benn bi mooy jël borne rouge bi ok mooy nii donc nga am ñaari cari mooy waaw donc vous voyez donc fii boo ko bëggee fay ngay bës fii bouton bi mu fay boo ko bëggee taal nga def bouton bi mu taal léegi dañ koy def mode pour alerte ok gis nga muy mooy mode alerte donc léegi mode alerte ça consiste à quoi regardez xoolal vous voyez neutre laay gis nii xoolal su ma gënee jege gis nga actuellement danger maa ngi gis phase n'est-ce pas boo demaatee nii yaa ngi gis phase ba léegi gis nga yaa ngi si neutre bi ok vous voyez donc mu nekk loo xamante ne c'est carrément c'est vraiment pratique c'est que même les non électriciens war nañ ko xam pour ñuy xam câble bu nekk tension ak bu nekk sous tension ak bu nekkul sous tension vous voyez alerte ok pas danger neutre la mais moom war na la présence su neutre bi quoi ok boo defee nii ci fil bi nii après dañ am partie boo xam ne gis nga partie bu phase bi la boo defee nii gis nga partie neutre bi nii vous voyez donc c'est quelque chose de vraiment innovant moo tax chinois yi moom côté technologie moom ils sont number one quoi ñu bañ ko wala ñu bëgg ko waaw ñu xam ko wala ñu ñàkk ko xam mais les chinois moom ils sont number one côté technologie quoi waaw. ok guys donc on continue ba léegi yeneen option en fait boo taalee bon booy taaloon benn da ngay bës benn yoon rek mais booy fay ngay bës appuyer quoi comme yenn appareil yu bëri rek. tester mode continuité bi par exemple for example ngay def appui benn yoon donc comme ni ngeen ko xamee rek bii boo koy taal benn yoon ngay bës boo koy fay da ngay appuyer appui long quoi appui long ok boo koy taal tak appui long benn appui rek ok léegi donc dañuy xool mode continuité bi donc dañuy appuyer fii live bësaat oil bi voilà si oil bi du gis ngeen kii bi continuité bi donc par exemple for example su ma laalee fii su ma leen laalante vous voyez gis ngeen su ma laalee bës te gis nga donc ce qui veut dire que maa ngi en mode
continue. Donc su ma tegaatee donc vous voyez su ma tegee nii su ma ko laalantee xaaral ma def ni ngeen gis su ma laalantee gis ngeen teg naa ok gars yi léegi ñu testé alternative courant alternatif bi donc branché nañ suñu deux fils aparté yi donc dañuy taal tàkk na donc dañuy xool suñu courant alternatif fu mu nekk donc on y va live OL bi continue donc bi volt mais courant continue la regardez bien dégg balaa ngeen di def erreur parce que man moom barkaati démb moo si mujj Ziguinchor bi may laq testeuru jàmbur benn électricien vite fait kay dama jël tourner rek xooluma sax mooy kii classique yi multimètre classique yi dama tourner rek teg mu ne pëf waaw parce que électricien dañuy yàqamti ba bare duñu bàyyi xel ci loolu quoi donc volt mais yow ñun bu ñu gën a intéressé mooy AC ok donc gis nga ko mooy AC ana Moussa muy nii AC gis ngeen ko AC ok donc léegi ñu testé donc suñu ñaari appareil yaa ngi nii donc dañ koy dugal ci prise bi fii ok yëngal parce que obturateur yi moo tax foo nga yëngal ko bu baax parce que obturateur yi tax mais nag benn loxo laay filmer di kiiyee benn loxo donc c'est un peu compliqué voilà ok obturateur yi original la ok vous voyez jàpp naa courant AC bi lan la ma bindal fii ok on regarde 220 la ma jox 228 vous voyez ok 228 volts donc it's cool that's good yeah it's exactly donc su ma defee nii mu ngeen mel ni lu gis benn 8 fii mais à vrai dire li réserve kii la mais vous voyez comme ça 228 vous voyez AC donc à chaque fois ngeen siy bàyyi xel quoi mais nag même boo nekkul électricien war nga yor bi parce que ça détecte waaw lépp lu bu amee anomalie day détecté quoi donc fil bu nekk sous tension day détecté balaa ngay dagg benn fil surtout nag ñi nekkul ouvrier ñi nekkul électricien xam nga ngay gis benn fil mu xamoo nu filoo rek nga bëgg a dagg donc mieux boo nga am lii et puis c'est pas cher boo leen ko bëggee mën nga ma contacter bi mën nga ko amee 17 am na yu jar plus que ça mais bon l'essentiel lépp made in China la chinois ñoo defar yëpp ils sont meilleurs côté technologie. salaamaaleykum sama gars yi donc bi mooy testeur dernière génération waaw testeur dernière génération effet magnétique fii xam nga am na aussi batterie am na aussi lumière quoi donc vous voyez et puis c'est pratique képp ku nekkul électricien sax war nga ko yor parce que la preuve di nga mën a détecter tension yi quoi di nga xam câble bu nekk sous tension di nga ko xam surtout les sama mbokku peintre yeeg menuisier yeeg mécanicien yeeg ñii en tout cas daal ñoo xamante ne du ñu ay électricien ba pare di jëfandikoo yenn appareils yoo xam ne ay appareils électriques la donc dañuy moytu quoi à chaque fois ñu siy bàyyi xel donc il faut nga jëfandikoo testeur bi donc de A à Z ma wax la yenn fonctionnalité yi dama koy def nag 2 parties damay def partie 1 ak partie 2